jamono bi may defé vidéo bi ni 2h37 minutes mo jot première bi mo nek ni moment bi serigne bass abdou khadir mbake mo don wax mais mara fay dafa tourner di waxtu ndax instant bobu maggi sall ak ñi tok ci salle bi ñepp ngi concentré diglu serigne bass kenn waxut ak mom mais bu ngeen xolé image bu baax da ngeen koy gis gis ngeen ni day waxtu yeen ngi koy gis bu baax deuxième bi ba tay serigne bass abdou khadir mbake moy wax mais ba tay bu ngeen xolé mariéme faye ñim jakar lool xoluñ ko bayiwun ko xel mais gis len mi ngi melni day wax ak ñom di am nu muy joxan ci Macky Sall gaay xol len lu baax gis ngeen sens bi troisième bi mom moma ci gëna yem ndax li fo nga am sédlu bu baax pour mën ko gis boy xol mariéme faye ci wër yi day regoju gaay xol len li xaar ma suma len ko gis nga day regoju ya nga gis gis nga ko encore gis ngeen ko lerna quatrième bi ñew gëna té doy war ndax mariéme faye dafa togum yag mu gessu xol droite bam yag mu gessu war xol gauche côté Macky Sall lol doy ko mu xolaat ci kanamam ñu yaakaar ni ci la yam comme si ko pabim jakarol la nan ko sa bop bi dafa reey wala sa bop bi dafa ngand yene ngi gis xol len sesse bi mi def ngeen bi na gaay mom mo waral joli parce que sesse bi mom kuko gis rek xam lim bëgg wax moy dama lay reey dama lay ray ga xol len mariéme faye sall te bu ngeen paré ngeen abonné lal cœur bi ma jox len 6ème partie bi ak 7ème partie bi jaayen jëf.